gisee liir bu soobee yàlla ñu may ko waa Cambérène ñu ñëw supporté ko jaajëf damay bañ a guddal bu soobee yàlla. jërëjëf Asbekaay kon. ayca ñu dem ci daj dëpp. Diop 2. Fouta production mi ngi fi tamit ah suñu frère micro baa ngi nii. bisimilah. le micro boobu ñëw. topp ana beneen micro bi. ñu dem ci dëj dëpp gi nag. dem ci toxoro mbambulaan gi. laay lay la ci ah. ay lii. mooy taxawal nii. Cité bu Ngoro ngeen nii de am non Baye Balla mel leen ñu jegante tuuti am na la ma waxoon ca stade Iba Mar Diop. jegante leen tuuti si Diop jegante leen. tey bul ma ko wax mu. Baye Balla. waaw nañu nattante. Baye Balla ana waaw. jaag moom sama benn waay bu neex la. Njaag. waaw blouson yi dama koo fay mu defar ko. mais nee nañ foog jàllale ko moom ne moo defar blouson yi kooku moom nga dafa neex sama xarit la. jàllale ko kon. moo defar blouson yi fi nekk yëpp wax dëgg yàlla. muy suñu waay joo xam ne nii jàmbaar la vraiment blouson bi dafa rafet trop macha allah. di wax gars yi promoteur yëpp nañ dem ci jaag ak mbër yi mu defar ay blouson ak seet Katarina jaag li muy def rafet na. voilà kon jeex na. ayca bisimilah. jërëjëf mbokk yi kon bés baa ngi nii nag bésu le 19 grand combat baa ngi nii ñaari xale yi ñoo daje woon ca Adrien Senghor waaye boobu mujjul am de li tax mujjul am nag ñoom ñaar ku ci ne am na loo téel sa morom tey bëgg nañ ko xam fii ci Bantamba TV Diop 2 borom soow mi. Baye Balla maa lay nuyuwaat di sant yàlla di julli Seydina Muhammad sang-sang yi di sant sama ñaari waajur bu baax di nuyu sama waa dëkk nag waa Louga waa Ñambur gi ñëpp maa lay nuyu di nuyu sama waa dëkk surtout waa Ngiij Fall xam nga waa guy mbëtt say ñoom rek tanin Podu xam nga fépp fu ñambur nekk diaspora bi fépp maa ngi lay woo ci bis bi di woo waa kër sëñ Aba Sall si bis bi bu baax a baax ñëw jàppale ma ci bis bi yokk ma ay ñaan bu baax a baax yàlla may man tam si ko si dem nga incha allah rabbi si tam nga. waaw ñu lay fay Baye Balla di nuyuwaat Ngor Yoff Waxam Almadi Tarawo lépp waaw di leen wax ne bis bi incha allah nañ ko waajal bu baax a baax di nuyu ñi si salle bi ñëpp waaw di leen nuyuwaat bu baax di nuyu Jamaïcain maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di ko wax ne ragal féete xam nga day xañe ba set dañ ma ko samay kilifa ñoo ko jël xam nga teg ko samay loxo xam nga mooy loolu waaw di woo Ousmane Sy Jasner waaw di ko teg si loxoy Fouta Matar Ndiaye maa ngi koy teg si loxo Fouta bu baax bul yàq sa di ko wax ne di ko wax ne na jàpp si billet yi xam nga Ousmane Sy Jasner di ko wax ne na jàpp si billet yi waaw billet yi seer na mooy loolu mais góor jàpp si góor rek incha allah rabbi booy bi maîtriser na arène bi da koy duy ba mu fees lan lañ mën a xaar ci Ngor Wakaam Yoff Almadi Tarawo. waaw mooy Ndakaaru mooy loolu am kuy bëre di jënd ay 30 bloc billet fay ay 50 car waaw diggante Ngor ak arène nationale rek car bu nekk da nga koy fay 30 000 di jënd 30 bloc billet waaw kon dañ si woo képp ku si mën a jàpp rek képp ku si mën a jàpp te dégg ñu rek ñun la si woo bu baax. mais balaa ñu ñëw ci woote boobu yéen ñaar dafa am benn affaire bu dox seen diggante dafa jaaxal amateurs yi jaaxal sénégalais yi sa problème ak Diop 2 lan la. du dara lu sama mbokku lébu yi ñoo ma tuddee waaw woo koŋ dëgër këcc xeeru géej bi jaraafu ndakaaru bi mu jël sama photo mu di feekoo waaw càmbaaree ko si mere rek man maay jaraafu ndakaaru bi jaraaf laa tudd mooy loolu. mu jël sa photo mu di feekoo jàmbaar yi dugguñu si géew bi de moom bu dee du jàmbaar na ko wax jàmbaar yi dugguñu si géew bi ñooñu muy wax noonu kenn duggul si géew bi maa moom ñooy jëflante bu la 19 incha allah Fouta nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que dama am problème police sama benn mag mu taxaw ma si lool bañ bàyyi ko maa ngi koy sant di ko gërëm loolu la xam baax a baax. waaw comme li mu wax rek di ko sant. ancien indicateur la ñun tamit bi ñu amee problème ñoo na taxaw si bu baax a baax waaw taxaw nañu si ba si ñëpp génn ñu bàyyi fa moom tamit ay booyam mooy loolu génneel magam bàyyi fa ñeneen ñi loolu amul problème. Fouta loolu soo new si ñu koy wax Ousmane day def yoonam rek. Ousmane Sy Jasner mu ñu waaw ñoo jàpp si billet bu baax. lan ngay wax kii. nee na digg géew bi li fay ne kii mosul bëre làmbu jàmbaar non mosul jël ku résister ko man ñi ma bëree ñëpp dañ ma ëpp doole dañ ma mën. micro bi indi ko fii bu ko yemale fii tamit yow tàppen nga doo jàmbaar yow wax li muy bëri yëpp buñ dalantee foo tëdd rek ngay xool. mënoo bëre doo dëkk Ngor mënoo dëkk Ngor Yoff Waxaam fukki penc yeeg ñaari wër la nga taxaw na kooku ragal la juddoo si taatu géej gi. ku lu tàppet yaa ko gën a tàppet yi gën a mag yaa seen patron su defu nga dama la bëgg a xamal benn affaire loo xam ne yow xamoo ko dama la dàq bëri 1500 fois ëpp la doole 700 fois yokku na de yokku rek yow moo leen teral nga xam ne ñi la daan jàpp ak ki la jàpp tey wuute nañ. Diop yaa daa ko bëre kii. seetaan nga diggante ak bébé bis. 10 combats laa def amul benn amul 4 appui amul avertissement amul dara yëpp bëlbati gàng laa def. 10 combats 10 victoires yomb na.
comprendre nga 10 combats 10 victoire daa yomb boo jëlee sa mbër yu xamante ne naka su dul noonu la. Siteu bu ànd naka su dul noonu la. Caatu Ngéwél naka su dul noonu la. sa bant bi booy jóob. Kélémaso jeex jàmm mais kii dafa soxor quoi. kii mbër bu soxor la. lamb mosuma ñëw ñu ne Siteu moom man ñoo la mën. kii ñi ma daan noonu ñoo ko mën fukki junni yoon yéen ñi nekk si lamb boo leen defee analyse. ñooñu ñoo ma man déglu ma ñooñu ñoo ma man nañ jël mais moom maa ko man foo teg loolu. yéene suñu diggante si kàttanu yàlla boo wane na ko man maa ko man fan nga teg ni yaa man kii Fadam nee na moo mën booy. non dama dégg Siteu bu Ngor taxaw jóg dee ko maa la man Siteu bu Ngor fan nga teg loolu. bu arbitre sifflé suñu combat man ak moom waaw. damaa ñëwoon keroog pour nuyoo mais su ma ñëwaatee waa làmb nangul ma te sama diggante ak moom lay jaar laay la góor bala nga ko yab. faaw nga ñam ko. te ku jaay fukki màgget boo téyee sa maam xam njëgam. loo bëgg a wax. ku jaay fukki màgget boo téyee sa maam xam njëgam gara Sidi Fall loolu code la xam na code la. ah. moom nee na loolu code la code bi mën naa ko décoder da koy décoder. kii du jàmbaar làmb ji koo xam turam xam na sa tur ménageur yaa ngi fii yaa ngi dégg loolu du làmb ji barki Serigne Touba Mbacké yow mosoo doon jàmbaar. kon mu toll nii yow kuy am ay 4 victoire xaw ma 5 victoire. boo jëm sa bant bi doo ko téye yow tamit. koo xam ne mës nga dégg mu ñëw. mos a dégg mu ñëw si kàttanu yàlla si kàttanu yàlla déglu mu wax yow. si kàttanu yàlla ah moom mooy jàmbaar nee ne li may bañ arbitre sifflé làmba ji tas ñu ne ah kii dafa nelaw ma ne ngay bëri koo xam ne mës nga dégg mu ñëw. mos a dégg mu ñëw li muy bañ a dégg dama ko koy wax kuy naan soo mi lay bañ a dégg par la force dama koy naan kii balaa ma doon gën a neex jox ko micro muy wax di ma jox muy wax di ko delloo li dafa yeex quoi loolu doon gën a neex waaw. kon kenn du déglu boo ko defee noonu kenn du déglu. baax naa la man amoo problème boobu ok amoo problème boobu mais dama bëgg a xamal benn affaire man de Siteu bu Ngor mi moo yàq sama yoon du kii mi ngi nii man wallaay la Azim kii nu mu demee la sax war a ma bëreeg moom man du ma bëreeg grand frère du ma bëreeg mag champion bu na ni mu demee la bëreeg mag du ma bëreeg grand frère non xam nga nee na ni mu demee la moo tax mu bëreeg moom sama combat moo ko bëgg kii moom ba may bëgg a bëreeg moom xam nga combat laa amoon dëgg moo neex yàlla ku dégg sama mooy bëgg a bëreeg moom 3 combat laa amoon toog naa si site internet yi Siteu bu Ngor laa bëgg a bëre est-ce que yaa ngi dégg bëriwul ak man ma nekk sama yoon di góorgóorlu di boy sama waar ba mu dem ba bëgg a bëreeg man génn sànni ma ay xeeram ndax bëgg a bëreeg man for yàlla nag laa mujj bëreeg naa sokaas daan tamit ñëw ci plateau bi sa booy yëpp ñëw ne Siteu bu Ngor booy Diop 2 waaw loolu xëy na loolu kon combat bi gars yàgg nañ ko bëgg mais est-ce que mais loolu loolu yëpp da ngeen ko def ci arène nationale bàyyi baax na man damaa xamee ay yox-yoxal man mos nga maa gis arbitre sifflé ma dem si ay saako du làqatu wala may arrière làmb la arbitre bu nee prix bëre xeex wala nga jug foofu dem sa yoon loolu fa am de te bu soobee yàlla ak yonent bu arbitre nee prix sama diggante Siteu bu Ngor lu fay neex maa koy def bu soobee yàlla ak yonent bi te kii dinaa ko duma dinaa ko daan bu la 19 incha allah rab kii lu muy bañ a dégg rek laa koy wax mooy teel a nen bi yéex a nen bi li si des moom na ko yegalil boppam Siteu bu Ngor commencé woon nga nen de ah yow tamit adresse Senghor lu fa xew mu rek la nen ñu naaw yëngu ko adresse Senghor le 19 am na beneen incha allah rabbi incha allah rab boo mooy dàq le 19 le 19 am na beneen am na beneen 19 kii maa ko mën la xewoon adressé nga da nga koy yóbbu arène nationale bi dàq loolu am na fa kii maa ko mën fuuf wala ngeen xam maa ko mën yu rungum daje bu soobee yàlla yonent bi kii bu na rëngum daje laa la wax de nelaw sax di ko kii bu na rëngum daje wala mu tar si gémmañ su nga waram entraîné ci contact ba os loolu laa bëgg entraîné Siteu bu Ngor bi taxaw barke Rasulullah bëgguma ko Fallou yow wallahi taala bëgguma bi yàlla bëgguma Siteu bu Ngor wallahi li ma da ci coono Siteu bu Ngor bi xam naa bu ñu talentee ma si bi tas boobu léegi bëgg moom yoon ni ñu ma ndir billahi wallahi liggéeyoo wallahi taala liggéeyoo de ci coono lamba ji Siteu bu Ngor dajoo coono yaa na ko yàlla Siteu bu Ngor boo dajee coono doo mel nii wallahi wallahi taala boo dajee coono doo mel nii bër neneen la bu lu muy gën a jee di gën a os lu muy gën a jee di gën a metti Siteu bu Ngor mën na la teral barki maam sa déggoo ma xanaa déggoo ma sama combat yow tëdd ndënd ak semi la neex benn naqari benn déggoo ma xanaa lamba ji bëgg daj ay coono moo tax samay mbokk na ma lamba ji génn xaju fi da mbër booy Siteu bu Ngor di nga bëri di nga xeex bu soobee bu dee contact waaw man ngay bañ a dégg fala Père fi bu Diop dégg mooy di nga sama bëri bës. di nga xeex loolu ngay bañ Diop melo ngit yow bëggoo bëri bu nga xeex contact ñaar mbër kan moo ëpp ndoxtu bëre voilà booy bale ñii xooluma leen ñii xooluma leen daa am nu mu demee rek waaye xooluma leen si bët bëri bu lañ ñii man ak yow la wala yow laay déggoo waxal yow boo bu nee lañ yaa ñii ngi taxaw yow bu laay lañ ñii waxal man ak yow la yow laay waxal Siteu bu wala Ngor déggoo ma li ma la pour mu leer yow laay waxal Siteu bu Ngor yow laay waxal de Siteu bu Ngor wallaay teral ma jàppe waa Fadam man waruma leen wax sama boobu ndox du bàyyi yoon bu soobee yàlla ak yoon bu arbitre ne prix Siteu bu Ngor fu mu taxaw naa ko fekk ñu bëri
su dee bu ngor mën ngaa dégg mbër mu la ñemee nii. mbër mu ma ñemee nii. waaw kii ñemañu ma. bilaay walaay micro yooyu taxaw nii rek. moom xam na. lamp yi tàkk daa ngi jàpp. si dama ngor am na fu ñu daje bi. si dama ngor. biig ci guddi fu ngeen si dama daje ngor. fu ngeen daje fu ngeen daje kii yow fu ngeen daje waaw déglu ma fu ñu dajee pour mu leer. waaw dañu doon tourné li war a am ci laamu ji la ñu doon tourné foofu da lan daje. waaw li fa xew. mais am na waaw fu ngeen li daje. fa xew li fa xew da maa tóor wala maa dàq ji wala maa wax du tóor kii lu fa xew. fii si ñu xool maanaam. ma ne fu ngeen dajee si dama ngor. si dama ngor ak lu fa xew wala neewoon. damay liggéey déglu ma bàyyi baal ma am lu ma leeral damay liggéey est-ce que yaa ngi dégg Fallou dafay gën ay millions yu bëri fay ma ko fay ko ay millions yu bëri buñ dajee bërëb boo xamante ni li ñu fa indi tournée moo ñu fa indi ngeen di remplir contrat voilà tournée moo ñu fa indi lamb dañu faa indi Baye Balla am na beneen kër bu la ñu pourquoi pour déglu ma déglu ma bu ñu arène nationale suñu fa dajee day simeeku ma simeeku ñu xeex ba bëgg a dee bëri xeex lu neex. parce que foofu lamb fa parce que foofu lamb la fañ tewoon leeral ma ne ñu xeex. leeralal ma ne ñu xeex. nee na am na ko ci sëriñam dina wax yéen ñaar. ma ne ñu xeex. lu leer laa lay wax bu mais fexe mu dugal nga taale mais Baye Balla kot lañ ci def. Baye Balla Baye Balla Baye Balla Baye Balla buur waaw. ñoom ñaari ku ci dàq xeex wuyu leen. buur xeexandoo maa ngi ci arène bi sama morom li gën a dee dañ may téye xam nga lu may wax Diop de bul xeex bëreel yaa gën a agressif waaye loolu mais man sama question bi ñu def code man mooy sama problème. sëñ bi xale bi am ndooj la de kii amul dara lu ma xool ci làmb te incha allah rabbi yàlla dara lu may xool si yow. soobee yàlla bu la 19 yàlla suñu borom dina la may ndam incha allah dara lu may xool si yow. duñ tontu. ngir yàlla yonte bi lu ma lay nee ñaan naa la bébé bis mi moo la gën a métti. waaw ba tey baax na déggoo ma. ba tey baax na waaw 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 bëri bëri bu rëy contre. am na ñu ko waxoon man dara lu may am na ñu ko waxoon loolu yàggul man doomu lébu laa. baax na ba tey am na ñu ko waxoon man booy ñaamul ñaamul cristal la si jël lañ ma booy génn. jógee waa lu ko si ñëpp Touba. ter seen kémmin fu nekk waay jóge fa fees sañ-sañ naa ko ba fuuf. maanaam ay mbir rek. maa la mun maa la bu toole bu ñu caméra yi wër. naa la si debu ngor bi bugguma ko billaay wallaay ni nga mel bëgg. bi xam laay bëgg pare amateur naan ah mbër yow dama foogu woon nekkul sax. da ngaa dof ma ne dama foogu woon nekkul. barki Serigne Bamba Mbacké maa la mun maa la bu doole maa la gën a feere xale si debu ngor mais kër gi billaay wallaay maa la gën a fete xale maa la gën a feere xale eh wuy leen sàppali wuy leen sàppali oh booy Diop Diop de gën a fete xale yaa na ko yàlla may ndam. kon maa lay daan de kon de maa lay daan Siteu soo yàlla Baye kon maa Balla lay daan Baye Balla waaw. nañu wuy sàppali ci lii muy wax wuyu leen Fadam li muy wax. waaw maa ngi lay déglu sàppali waxal ah man fépp laay dem yàgg non dama ne. 99 99 moom 99 tontu wu leen ci lii yéen wax di génnul de. wax loolu amaye ki la wax loolu daa juum. kii 99 la man wax loolu daal 99 la mais si de bu ngor 99 la man yow ki la wax loolu daa juum daa moo yokk dërëm sama 40 yi nga war a gis ñëpp gis nañ ko kii mbapat xam nga lu mu doon bindu kii mbapat xam nga lu mu doon bindu Cheikh Siteu booy li ma bindu baax na dama 12 combats 12 victoires laa def ma doon mu jox 12 combats 12 victoires laa def kii yàgg maam la waaye baax la yàgg maam lan Babal sa premier combat boo tax léegi gis nga le 2 février 2020 bari loolu moo ni sama premier combat mooy sa premier combat le 2 février dugal sama premier combat nga xool naa damaa ñu romb Jambara Babal moom ko sa dama def 4 combats wala 3 combats mais man combat bi nag garaaw na trop Baye Balla. meilleure libération Combat bi garaaw na. saison bi passé 2023 bi maa ko jël li ma leen laaj di ko damay tontu ndax ñoom ñaar ñoo bokk kër googu. ah nangu te ñoom ñaar ñëpp dem nañ fa. te ñoom ñaar ñëpp recevoir nañ leen. yàlla may ndam kër guñ mën a bokk rek yàlla may suturaal may ndam bu la fay incha allah mais Diop yéen ñaar ngeen arbitre bi sifflé ngeen xeex jàppante yéen ñaar. loolu laa bëgg ngeen ci xeex jàppante war a bëri. si di bëggoon xam nga laa bëgg arbitre bu ne soo gis bu arbitre sifflé muy xeex sa waay naxante yi nga nekkee da nga war a bàyyi maa ngi koy sant yàlla arbitre newul prix may dem si ay saako di làqatu man du ma làqatu man jàmbaar laa Baye Balla man jàmbaar laa yëmbal laa dëkk te waa yëmbal dañ maa yónni yàqam di ma taxawaat waruma arbitre musul ni prix may dugg si ay suufu saako combat ñu jóg de tey mu doo yëpp wallaay lazim dama ko gagné facilement parce que xam naa sama bopp li nekk si man xam naa ko billaay wallaay du nuyu wàlla waa yëmbal ma réegi nag cet ba cet Saloum ko su Boy Niang ko su Morfal ko su jóg si naa aw ma fayam Saloum maa ngi lay woo sa mafia bi mafia ajana bi Baye Fall yi yëpp booy Saloum yëpp maa leen woo kaay toog fi Siteu toogal fi. toog la ngeen tàggoo ndax. tàggoo leen. Baye Balla ñu ngi kon Asman baal ma bàyyi la ak ñoom après nga tëj yaakaar naa ñu ngi jëm ci drapeau chef de l'état bi aussi incha allah. drapeau chef de l'état dimanche. jeudi la ñuy def pesage. peese mbër yi. vendredi mooy première journée. deuxième journée samedi. dimanche mooy finale bi. ñu ngi invité le président de la république. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ñëw teew. c'est pour la première fois mi ngi ñëw benn président musul ñëw. benn président musul. libéraux yi bi ñu fi 2000 ak léegi benn président demul final coupe du Sénégal football. du coupe du Sénégal basket. du coupe du Sénégal mbënd. du benn événement sportif bu nu ñëw. ñi ngi koy ñaan le nouveau président de la république mu ñëw ci drapeau chef de l'état te bu final coupe du Sénégal jotee mu dem fa. loolu la Senghor daan def. loolu moo fi amoon
drapeau chef de l'État vendredi lay commencé jeudi la ñuy peese mbër yi vendredi samedi dimanche ñu final mu jeex le meilleur feeñ. incha allah bu neexee yàlla noonu lay dem. loolu ca Mbour lay xewee. léegi ñii nga xamante ni nag le 19. le 19 mai. ñu ngi joxante rendez-vous arène nationale. ku bëgg a làmb seetaan ñu mën a bëre. nee naa la sànq ba Mbaye Diouf di bëre Eumeu Sène laa gis fii. waaw. moom laa gis fii de. ci ñaar xale combat bu rëy ngi nii. combat bu garaaw bu garaaw. bu war a neex bu neexee yàlla. ndeysaan. Diop de. waaye bu leen fàtte ne Fouta production moo ñuy jox Pam Ndoy ak ki nga xam ne nii mooy Thiam Daouda Fall. walaay sama rakk loolu kañ la Fouta production incha loolu allah. Fouta production moo ñu koy indil. photo tey boobu bés tamit. âge boo jóg. le 1er juin incha allah. Fouta production le 1er Fouta juin. production dafay suñu fierté. ñun waa Grand Yoff. sama rakk la man maa ko yar. ñu bokk benn koñ. mais il a toujours été ambitieux. te kenn jàppale ko nag. lu benn autorité Grand Yoff. te mooy premier jeune promoteur bu feeñ Grand Yoff dugg ci lutte avec frappe. Fouta production. daan yow bërëwoo si dama ngoor mooy bëre boo fi duggee di wax ay dañ lay daan ak dañ lay baal booy bi man ak yow la. respecté li baal wax booy bi kii am na ko ma àndal am naa ko ma àndal mu ngi nuy baal toog booy bi. ngay respecté nit ñi quoi acca vas-y. ban acca booy tàggoo looy tàggoo. waaw li may tàggatoo di woo ñi nga xam ne ñooy jàpp si béy ku di bokk jàpp si ci ticket yi bu baax baax a baax maa leen woo ku si mel ni grand taxa borom maris maa ngi koy woo si lamb ji Boy Gueye divorcé maa ngi koy woo si lamb ji baax a baax mu jàpp si Tafa borom divorcé maa ngi koy woo si lamb ji mu jàpp si bu baax Rës Tarkinda bi maa ngi lay woo ci bis bi nga jàpp si bu baax a baax bis bi sa bis la grand Mor Ndiaye maa ngi lay woo si bis bi nga jàpp ci ticket yi bu baax a baax Balla Gaye 2 le grand champion maa ngi lay woo si combat bi nga jëndal ma ay bee bu baax Aziz Ala Ndiaye Baye Ndiaye Bousse Kédiop maa leen woo ngeen jàpp si lamb ji bu baax a baax waaw parce que lamb ji bëgg nañ 14 heures fu mu jotee stade bi fees dell 14 heures bëgg nañ tëj stade bi te yéen a mën a jàpp si ticket yi bu baax a baax ku si mel ni salaam borom Italie maa ngi lay woo bu baax si lamb ji xam nga di ji woon nonga bu parcelle maa ngi lay woo nga jàpp si lamb ji yow sama frère nga sama xarit nga maa ngi woo Pape Faye maa ngi lay woo bu baax góoru Fama maa ngi lay woo nga jàpp si lamb ji bu baax di woo ma fi yaa Badaloo bi waa Milan ñëpp maa leen woo di jël nuyoo bi di ko def ci loxoy Badaloo jàpp si combat bi Pino maa ngi lay woo nga jàpp si lamb ji bu baax borom Italie Axma ñaaxarañ loo sama frère maa ngi lay woo nga jàpp si lamb ji bu baax xam nga ku ci mel ni président Moussa Guissé maa ngi lay woo nga jënd boole gi bu baax waaw saa yi nii booy moom am na lépp mais tigéey daal moo xaw a sooxe te bëgg nañ nga jàpp si bu baax président di woo ma fi yaa café gi ñëpp maa ngi leen di woo Saloum waaw na booy ñëw jàpp si affaire yi tamit comme dab ni ñu ko daan defee yàlla mooy ñun tam maa ngi woo Sidi Baara borom Mixa doomu yaay war borom daaru jàppal si lamb ji xam nga di woo Babacar l'international bi Mbaye Fall jàppal si lamb ji bu baax di ci woo Pino sama frère maa ngi koy woo Moussa DG Moussa Ndaw doomu yaayu moti gis naa fa ne ni ngi si jàppee trop waaw mais bëgg naa nga gën see jàpp jënd ticket yi booy mën a dem esat Moussa bu Malika borom bant yi jàppal si lamb ji bu baax Moussa doomu yaayu Diop 1 bëgg naa nga jàpp si lamb ji bu baax boy li ngay benn grand combat la ñuy bëri te dañuy duy cat ba cat faa ñu woo ñuy jàppale mënu ñàkk waaw mais mi ngi bëgg a doy waaw mais ma tuuti rek ma eggali gisatoo sax ma fi yaa fajaa bi maa leen woo ñoom Papa Couture xam nga ñoom Blaise gars yëpp maa leen woo ñoom Alaaji ñoom kii ñoom Piso ñëpp maa leen woo jàpp si lamb ji bu baax a baax di woo Big Mor Arafat borom Touba maa lay woo bu baax a baax Big Mor maa lay woo Góoru Faama maa lay woo nga jàpp si lamb ji Góor a Diop borom Enma maa ngi lay woo tamit nga jàpp si lamb ji bu baax a baax xam nga di woo sama yaay Fatou Kiné Diop maa ngay woo si lamb ji bu baax a baax borom mouvement ànd taxawu yëmbal gis nañ ni ngay taxaw waa yëmbal gis nañ ni ngay jàppee waa yëmbal ku am bis da nga koy jël def ko comme sa bopp ñu ngi lay ñaan nga jàpp si combat bi baax a baax Aïta Sow maa ngay woo si combat bi xam nga di woo Katim borom Sandaga maa ngay woo di woo Birane borom tisi yi maa ngay woo bu baax a baax sama tisi bu ma déggoon nag combat yaa tegaloo rek moo tax jël seegu ma ko bëgg naa nga jàpp si lamb ji xam nga di woo président Cheikh Gaye ma fi am manko bi ma fi am Tilimara Kanté maa lay waat si lamb ji baax a baax bépp supporter di Diop 2 bu nekk ci TikTok bi rek di commentaire di aimer rek man Diop 2 maa ngi lay woo si lamb ji baax a baax jërëjëf alkaati yëmbal yi tey dañoo def lu rafet kontaan naa si ñoom waa yëmbal comico tey damaa génne ñu génne 3 auto police topp ñu sécurité lañu ba ñu génne si jàmm dara amu fa dara xewu fa
kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax waaw. préfet yëmbal merci préfet yëmbal ñu ngi lay ñaan nag nga may ñu autorisation parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ yëmbal lañu représenté nga may ñu autorisation xam nga ñu mën a def suñu open press ndax boobu ba tey ñu ngi dugal kayit génnagul te ñun ay doomu dëkk bi lañ waaw te nag ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi ñun mënuñoo dem Kër Massar dafa def open press mënuñoo dem Thiaroye parce que yëmbal lañ dëgg foofu la ñu yeewoo foofu la ñu mën a defee suñu événement ñu ngi ñaan tamit nga may ñu loolu quoi commandant jàppale ko ci jërëjëf Siteu waaw père loolu weesoo waaw lépp lu ñu fi def rek lu naxare askan bi rek ñu ngi jégalu non fii dara ñaawul du woo ñëpp nag waaw man sama làmb dafa metti père sama làmb ay millions laa siy def sama gox dañ maa yaakaar ma juddu ndoog jeunesse bi màgg ndoog ñoom si lépp kuy bëre di jënd ay 30 bolo gi billet di floué ay 50 car diggante Ngor Arène Nationale ak ni mu soree amuñu sens stade bi jigéen ñu moo tax maa ngi siy woo ñëpp képp kuy kilifa képp kuy autorité nekk Ngor maa ngi lay woo si bis bi waaw di woo sama patron maa ngi woo Daaxa maa ngi koy woo si bis bi bu baax a baax a baax daa maa ngi lay woo si bis bi waaw di woo di ko wax ne na ma jàppale côté Fuuta bi Fuuta ñëpp añam ay woo ñëpp waaw di woo sama papa Birane Ndour maa ngi koy woo si bis yi moom tamit bu baax a baax si ticket waaw Birane papa waaw frère ba léegi waaw mooy président olympique de Ngor bi waaw ñu ngi koy woo si lamb ji si ticket yi kaar yi soxlaa nañ si loxoom bu baax a baax lamb bi lamb buñ soxlaa la xam nga di woo sama yaay aju bëgguma maa ngi koy woo di woo jëkkëram mbayloo maa leen di woo si lamb ji waaw di woo ñëpp waaw di woo fukki penjee ak ñaari